si Serigne Mountakha ndokkeel ko ci weer wi ba ma jógee ca moom ma tàbbi ci Serigne Bass ziar ko ndokkeel ko feddalante ak moom kóllëre Serigne Mountakha dem nañ ci moom ñaanal nañu wan naa ko it yi ma bind ci Cheikhul Khadim ma wëlbatiku aussi nekkoon na ñaanal imam Alioune Badara Ndaw mi génn àdduna yàggul mu ñaanal ko ma wëlbatiku dem nañ ci moom ñaanal nañu wan naa ko it yi ma bind ci Cheikhul Khadim ma wëlbatiku aussi nekkoon na ñaanal imam Alioune Badara Ndaw mi génn àdduna yàggul mu ñaanal ko ma wëlbatiku yëgal ko sama candidature ci élection présidentielle 2024 incha allahu taala ñaanal na ma wax na ma mi ngi rafetlu samay jéego ak sama jëf ci biir Touba nee na ma maa ngi koy rafetlu na nga ko yëg ne maa ngi koy rafetlu wax na ma it bi ma fa paree ne ko maa ngi dem ci sa rakk seeti ko sëñ Bass Abdou Khadre mu ne ma def nga lu ma neex def nga lu ma gënal loolu nag wax la muy wane ne ku ñëw ci biir Touba seeti sëñ Mountakha war ngaa jaar ci porte-parole am nuyoonte ak moom ndax wax dëgg yàlla Touba benn bopp la kenn mënu ko xaar ñaar nit ñi dañu war a tënku rek ci mbirum taalibe nekk ca loolu te loolu yërmande la ci biir réew mi yërmande la ci xol yërmande la ci ruux yi. loolu leen di dénk rek. ñëpp ñu dal rek ànd ak dal ñaan jàng xasida wàccee alquranu karim lépp nekk ci dal incha allahu taala ñu am màggal gu neex màggal goo xam ne suñ ci jógee nag mu ubbi réew mi. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci barke borom liggéey bu mag bi kii wax iza katabtu tasa arshullahi wa sabaxam malaykut tibaahi salaamu aleykum wa rahmatullah.